أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahabihi wa salama tasliman mbokk yi nuy seetaan fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci seen site bii nga xam ne yéen ko taamul seen bopp muy Touba Allemagne TV di leen ci delloo njukkal baax a baax ci waxtu nekk kóolute di ngeen di am di bëggee mbooleem luy suñuy programme saa su nekk di jaajëfal mboolem koo xamante ni bi téléspectateur nga ci site bi rek te duñu bàyyi xel mbokk yi noo ngi fii ci dëkk bu tedd di njaareem dëkkub Serigne Touba Khadim Rasoul li ñu fi indi tey di lu rëy bu ngeen gisee jumaa ji ci sunu gannaaw di jumaay Serigne Touba Khadim Rasoul ji nga xam ne moom Serigne bi ci boppam moo ko rëddaloon boppam tegaloon boppam xeer wi liggéey bi yegg ci kanamam ñu jébbal ko caabi ci kanamam mu digaloon rakkam ju baax ja nag sëriñ Afe Mbakke Ahmadul Maxtaar imaam ne ko na féetewoo jàkka ji di fi jiite loolu nag bokk yi moo waral bisub tay bii ñu leen di bëgg a wan muy màggaluk sëriñ Afe Mbakke fii ci njaareem bi nga xamee ne sëriñ bi tànn na dëkkaale ji ak boromam 1927 wooteem bu mujj ba ma woo woon rakkam ju baax ji sëriñ Afe Mbakke Ahmadul Maxtaar waxtaan ak moom waxtaan wu xóot wa te yàgg waaye nag wax ko ne ko Afiya mu ne Mbakke mu ne ko kon jumaa jàngook ak gàmmo yi bis boobu nag la njabootuk sëriñ Afiya Mbakke di fàttaliku ci kilifteefuk sëriñ Saaliw moom sëriñ Afe Mbakke muy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootuk sëriñ Afiya gépp mbokk yi tey nag mu war a doon le 26 di bisub tey jii ñu ànd ko ak yéen le 26 juillet fii ci dëkk bu sell bi di njaareem xam ngeen ne màggal gi le 26 août ngeen jéggal ma le 26 août fii ci dëkk bu sell bi di njaareem moom lañ leen fas yéene toppal nag ci seen site internet Touba Allemagne bu àndeek dogalu borom bi incha allah mbooleem loo xamante ne bii war ngeen ko cee gis di ngeen ko ci gis lépp lu ngeen ci war a seetaan di ngeen ko ci seetaan daan ko ànd ak Serigne Gora Diallo ci caméra bi dana leen wan Serigne Salih xalifab Serigne Afia ak daayira yu fasanti koy siyaare wan leen kuréel yi fi nekk ak waxtaan wi fi war a am te lépp di fàttaliku Serigne Afia lépp di njariñ bu ànd ak dogalu borom bi ki nekkoon ci micro ba seen mbokkum taalibe Serigne Mourtala Gueye géwélu Khadim Rasoul maa ngi leen di jox dig daje ba ci kanam tuuti ñu ànd koog yéen liggéey bi yëpp jërë ngeen jëf. mbokk yi ñu ngi siyaare waat tey jéglu bu baax ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Abdourahmane Mbacké di doomi Serigne Saliou Mbacké kon surtout Serigne Afia la mu di koo xam ne nag jëwriñ la ci kër gi ndax itam bëri na ay liggéey yaatu yoo xam ne nii mi ngi koy amal ci Ndakaaru ak ay cant ak loo xamante ni ay bernde la ak yu mel noonu yëpp yàgg na ko def rawatina ci Amérique kon buñ ko fekkee dana am loo xamante ni dañ ko ànd ak moom ñi ngi ànd ak télévision Touba TV ni ñu ko àndee woon booba ak léegi ànd ak itam Touba Allemagne TV waaye Cheikh Abdourahmane yaakaar naa ne li ñuy jëkk rek mooy tey sa waajur moo fi nekk xalifa waaye nag bi fi Cheikh Serigne Afia jógee ci at mi fi bàyyi koog tey jii ñi fi jot a jaar ci ay xalifa dina ci am solo ngir ñu fàttalikuwaat leen ñaanal leen ak seenu njaboot ba ci tey jii itam ñu ñaan suñu borom yàggal Serigne Afia Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi nekk moom Serigne Afia kon kaddu gaag bopp incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Afia ñoo ngi lay siyaare bu baax ak mboolem ñi nga àndal ñëpp rawatina waa Touba TV ak waa Touba Allemagne TV di leen sant ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci njaareem di bisub Serigne Afia Mbacké Ahmadul Mokhtar di koo xamante ni jàmbaar la woon di kenn ci Serigne Touba ndax boo waxee ne koo xam ne kenn la Serigne Touba di jàmbaar rek da nga ciy mën a tegtal ne bi si njëkk mooy rek Serigne Touba la woon yoo xamante ni sax damay wax ne doomi Serigne Touba la woon ndax bi nga xamante ni Mame Mor Anta Sali nelaw na boobu Serigne Afia mi ngi toll ci fukki at ak ñaar lu ëpp ci am njàngam wala ci lum xam ci ron magam ju waax jooju Seexul Xaddim si la ko defee
kon mën naa ne doomi Sëñ Tuubaa la waaye rakki Sëñ Tuubaa la it ci ñoo bokk Sëñ Mor Anta Sali Sëñ Afe nag buñ ko dee waxtaane mi ngi doon koo xamante ni mi ngi ganee àdduna ci 1871 sa Poroxaan foofee it la dalee alxuraan ci ndigalu waajuram nga xam moom moo ko doon jàngal Sëñ Mor Anta Sali la xewoon Poroxaan yëpp nga xam moo waraloon Sëñ Mor Anta Sali ñëwoon foofu ci Poroxaan te mooy ca la xewoon ci diggante mag Maba Jaxu Ba ba muy wàññeeku di ñëw Pataar ak la xew ci ba muy ñëw Mbàkke Kajoor daanaka yoon wu gudd la ñëpp xam nañ ko waaye man dañ koy mën a tënke noonu rek Sëñ Afe mi ngi àggalee alxuraanam Mbàkke Kajoor te Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko àggaleel boo demee ci Sëñ Musaa Ka ma ngay wax ne robay wa ila haadin la fekk Seex Afe ak Seex Cooro weeru koor la ram daana boobu Sëñ Afe mokk na alxuraan bay beeq foofee la jàngi alxuraan ba alxuraanam ja noppee baayam Maam Mor Anta Sali fa la ko tàmbalee jàngale alxuraan jàngale li ñuy wax mooy téere Sëñ Tuubaa boo demee ci Irwaanu Nadim bu Sëñ Mudlam Jaba Dagana ma ngay wax téere yi nga xamante ni baayam jot na koo jàng te Sëñ Tuubaa taalif ko ci ak nekkam muy bokk na ca Umul Barahin ak yeneen yoo xamante ni yëpp si Maam Mor Anta Sali moo ko jàngale Sëñ Afe nag doonoon koo xamante ni ku taxawoon ak Sëñ Tuubaa la woon ndax lu siiw la ci da ngay dégg ci mag ñi lay wax ne Maam Anta Njaay Mbàkke bokk na ci li gënoon a xiirtal ak njabootam ngir nu dem ci Sëriñ Tuubaa waaye ñooñu liñ bokk ak Sëñ Tuubaa dafa bari ndax Maam Anta Njaay Mbàkke maanaam maam la ci Sëriñ Tuubaa lu kenn xamul. waaw Sëñ Afe mi ngi fi jógee 1940 bi mu fi jógee ak jógewaam ñëpp xam nañ ko ci ndigal li nga xam moom la ko Sëñ Tuubaa joxoon ci ndigal loolu la génn àdduna ci Daaru Salaam damay wax ne mel noonu Sëñ Afe laa gis ne moom la sëñ bi joxoon ndigal wàccoowut ak ndigal loolu ba muy wuy ji woroomam nga xam ne ëllëg yoomal xiyaam lay jébbale sëñ bi ci liggéey boobu te mooy imaam ndax damay am na ñu koy faral di laajin bu bari di wax ne Sëñ Afe ci nekkuk Sëñ Tuubaa la doone imaam wala ci ginnaaw Sëñ Tuubaa la doone imaam loolu nag sew-sew da ci am sew-sew ba ci njëkk mooy ibbig jumaa ñu bari fi ñu koy jaawalee mooy ci jumaay Njaaréem ginnaaw Sëñ Tuubaa lañ ko ibbee te boo demee ci Irwaan Nadim da nga ko cay fekk naxam noonu la demee ginnaaw Sëñ Tuubaa lañ ibbi jumaay Njaaréem ndax boobu la mag ñëpp doon ay muqiim fas yéenee sax fii di julli àjjuma waaye la jiitu woon loolu boobu julli àjjuma amu fi woon boobu ci jàkk ji ci biir kër gu mag gi foofu moo doon naan jàkk ji waaye bi fi sëñ bi jugee mag ñi xam ne nag ñoom léegi sëñ bi kin doon dàkk nga xam bu jugee nu jug dem na comme ñoom léegi ay muqiim la nu war a sax fii ngir julli àjjuma war leen a war c'est la maam Thierno ñëw ibbi jumaay Njaaréem ji ba noppee mu wéyee laa liggéey ba ko Sëñ Tuubaa joxoon ci Sëñ Afe joxaat ko caabi jumaa ji waaye Sëñ Afe ci nekku Sëñ Tuubaa la doon imaam ndax ñëpp xam nañ ne sëriñ bi dëggal nañ ne daana dugg xalwatu bu daa dugg xalwatu ku daa jiite ñëpp xam nañ ne boo demee fii ci gouvernance am na ci fu jàkka juñ fay def ne fii la sëñ bi daa jullee kon julli moom bu sëñ bi demee ba di ko def ci waxtu lay doon waxtu woowu jokki ji sëñ bi defoon te xam ne fu sëñ masaan rëdd armel jàkka doo andi kër gi la daa def ku fi daa jiite ma tegtal la ci wax joo xam ne sëñ Musaa Ka mi nga xam ñëpp sa la ñuy delluwaat dafa wax ne Seex Afi Mbàkke boromi kiimaan Bàmbaa ko seexal del def koy limaan su bëccëgee muy nooti yooni jàkk te su guddee muy naafila ay ràkka boorub jilit la ko defoon muy daane ku bëgg a songoo moom ci diine mu far ko daane leeram nga ak taaram nga ak baatin bi amul fa waa Mbàkke fudul sëriñ ba looloo waral nu daan ko imaama te Seexi Bàmba dëkkal ko fil jinaana kon bu ne Sëñ Tuubaa ko defoon imaam kon ci nekkul Sëñ Tuubaa la doone woon imaam loolu rek laa la mën a wax ci imaamu Sëñ Tuubaa bu dee ci li wax naa la fi léegi ne moom la sëñ bi jox ndigalu jumaa jaa ngi nii
ak gàmm yi mu nekk sa loolu ba wujjee si àjjana wujjee si demee si àjjana sa Daaru Salaam taawam bu baax ba muy suñ Moodu Farmata moo njëkk a wuutu suñu Aafe waaw si julli la wàcce ci taayam ji mujj suñ Moodu Fature moo àggale julli ga laay nag loolu ci waxe Sëñ Tuubaa la ndax Sëñ Tuubaa na ko woon su doon benn saa yaa koy jiitoo seexante àjjana ndax yaa ko fay ganale keroog bi suñu Aafe jugee fii woonul suñ mu dem ba mu ñëw mu dénk ko lim koy dénk ci ginnaawam fii ci kër gi dana ko maa ngi nii di dem waaye xam naa du ma dellusi waaye bëgg ko suñ mu dem bëggoon ak ñeewante gi nit koo xam day dem te wóor na tàggu na la te du ñëw da nga am looy teg ci loxoom mooy ñeewante mu ne ko Moodu mu ne ko Mbàkke mu ne ko waxee Sëñ Tuubaa ni mu ma wéree ne lu mu wax dëgg la ne alxuraan ni mu ma wéree ne lu mu wax dëgg la noonu la waxee Sëñ Tuubaa mel ci man te nee na ma neewoon na ma yaay jiitu maam Seex Anta te maam Seex Anta mi ma gis maanaam sori na du te du leen si te waxee Sëñ Tuubaa nag moo alxuraan laa yamale kon nag maa ngi dem waaye du ma del si loolu yi lu wér la Sëñ Aafe bi mu demee ba nelaw si julli googi ñu jël ko ndigal li moo yóbbu woon ko Touba ndax am na ñoo xam sax dañuy laajte lan moo waral Daaru Salaam di armée li Sëñ Tuubaa njëkk a rëdd te denc na fa Sëñ Aafe waaye loolu li ko sabab mooy ndigal li Sëñ Tuubaa digale woon ne Sëñ Aafe bu fi jógee nañ ko andi Touba si wetam looloo ko andi loolu it dama la si jox mbir Sëñ Musaa Ka nee na rakkam Sëriñ Aafe la woo moom doxali Touba ak suba talaata Bamba kumali waat naa ne gis naa fu sëriñ bi bindoon naan Sëriñ Aafe ne ñoo den ak man kon nag bu sëñ bi nelawee Daaru Salaam ñu yóbbu ko Touba war nañ koo laaj ndax li ko sabab armée yi li sëñ bi njëkk rëdd doog a rëdd ju Touba kon bu nelawee Daaru Salaam ñu war koo denc Daaru Salaam denc na ko Touba xamal ne ndigal Sëñ Touba la waaw bi mu nelawee nag Sëñ Moodu Farmata ka njëkk a doon ginnaaw Sëñ Moodu Farmata Sëriñ Xaasim Mbàkke ginnaaw Sëriñ Xaas Sëriñ Abdou Karam mu baax mi moom it moo ko doon liggéey fi liggéey bu am solo bi fi Sëñ Abdou Karam jógee Sëñ Gede nekkoon fi diir bi li mu fi ne ginnaaw Sëñ Gede it Sëñ Moodu Abdoulahi moo fi ne ba Sëriñ Saaliw mii nga xamante ni nag ñu ñaan suñu borom mu yàggal fi loolu te wér te am nañ ci yaakaar lool ndax mboolem ay magam yàgg na noo am si moom yaakaar yàgg na noo am it lu bari loo xam ne dañ ko daa fisal si moom ngir ak nekkam te loolu it ak kiimaan gu rëy am na si damay wax ne Sëñ Saaliw mooy 6e xalifa Sëñ Aafe toog le 6e mois 2016 kon nag ñeenti 6 yooyu lu mat a jàngat la 6e xalifa toog le 6e mois 2006 kon nag ñeenti 6 yi am na lu muy tegtale kon nag xaaloo yaa saalihu xadd kunta fi naa marjuwan jekk Sëñ Abdou Karam daa wax bu ko ma saan bind leetar marjuwan jooje am na lu muy tegtale kon nag loolu yi ñoo ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te wér te xam ne fii mu ne bu fi yàggee di Sëñ Aafe fi mu bëgg eggale kër Sëñ Aafe dana fi egg waaw loolu rek lañ si wax. jërëjëf kon mbokk yi di santaat bu baax Serigne Cheikh Ibrahima Mbacké xam naa di fàttali rek ne wax day am seede ndax keroog bi mu wàccee moom Serigne Afia sama baay Saliou Thioban nettali na ma yàlla dimbali na ma ko ña ko yan woon ca Daaru Salaam moom kenn awuwu ko. loolu nettali na ko sëñ bi. ndeysaan ma toog waxtu diggante 3 heures ba 4 heures boobu sëñ bii dalaa woo Baye Saliou ne ko man xawuma sama baay ndax Sëñ Saliou bi fi Sëñ Aafe di jógee ñaari at la am jëm ñetti at Baye Saliou Thioban di ko nettali pàkk bii si ginnaaw fii si ginnaaw xam nga ko fii këram ne foofu noonu fi la Sëñ Xaas neewoon ak Sëñ Abdoulahi borom dër bi ak moom Baye Saliou ay néegi ban la woon ba mu daanoo yàggul loolu bi mu ko daa nettali sëñ bi sama kanam la nee na ko ñun man bokk naa si ñi yenu woon Sëñ Aafe Daaru Salaam ba Touba bu ma kii nit masaana bëgg aw sax damay lànk ngir xam ki ma yenu kum doon loolu moo ma ko nettali bu fekk waaw kon li ngi noonu loolu leer na nañ ñi ngi santaat nag ndax man mi Sëñ Aafe lañ ma tuddee sama baay Sëñ Mor Thioban moo Baye Saliou Thioban moom ñoo bokk lépp waaye itam Baye Moulay Dabo bokkoon ci ñu doon taxawu barab ba nga xam ne moo ko yoroon ba ni mu fi bàyyi ko Baye Moulay Dabo yàlla na ko yàlla defal ak njéggal ak mboolem ñi fa jaar ca barab ba kon yàlla na yàlla àggale barab bi yëpp insha Allah taala nga bokk si kër gi jërëjëf sa waajur maanaam digganteem ak Sëñ Aafe maanaam rido mosu see dox
fii la newoon seen kër gii nekk fii sëñ Abdou Latifum sëñ Afee ko moomoon sëñ Modou Farma da koo nangu ci moom ne ko yéen seen maam digganteem ak sëñ Tuubaa ak sëñ Afee dara da see war a dox daal yëkkati kër googu ne ko danga jox ko kon yow ngay sëñ Afee bokk ci kër gi kon boo si waxee war nga see wax boo si warul xam nga si loo si war a wax. ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom yàggal te wér la jërëjëf macha allah. anta rabbi wa kundani bi widadi fakazuni li jannati bi midadi anta